أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان بسم الإله وهو الرحمن. asalaamaaleykum suñu ñeenteel tom ci waxi Serigne Touba di la wax fekk abonné go nga abonné. Serigne bi mas naa sëlma jullit timis di wax ne bërëb ba ñuy dekkee ak ba ñuy daje daa sori lool. koo xam ne ni dana taxawal julli juróom dañ koy defaral lu muy war ci yoolu ay julleem ba àgg fa ñuy daje. ku dawul taxawal julli juróom nag dañuy jàpp ci tànkam di ko diri ci kanamam wuti taxawaay ba. sëriñ bi mas naa sëlmal gee ni dama ne koo xam ne julli da ko soxlal walis mbir yi dana jariñu ci julli gi ak ci mbir yi. koo xamante ni mbir yi da ko soxlal walis julli gi du jariñu ci mbir mi du jariñu ci julli gi. jaamu yàlla mooy liggéey bi ñu sant. xaada yi nag dañuy dimbali rekk ci jaamu yi. xaada yi mooy lu mel na lekk ak naan ak nelaw ak takk soxna. waxe Serigne Touba ngeen ci ànd ak waa Xidmatul Xadim ba ëllëg incha allah ci beneen numéro jaa ngeen jëf. دعوت برا من الشيطان وطيب المملك الأوطان بسم الإله وهو الرحمن.